jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV yéen ñi topp saa su ne président Ousmane Sonko fanaan ñaari guddeem fële sa kaso bale sa Sébikotane mu doon ba tey luy wéy di metti li nga xamante ne seen rek moo di patriote ak Pastef yëpp kii di président Ousmane Sonko li nga dal yaakaar naa ñu si bëri yéene woon ko te yaakaar naa tamit jéewu ko li nga xamante ne seen tamit moo di population Sénégal moom kii di xam ne moo di président Ousmane Sonko moom nag des ko def li nga xam ne moom moo di ab mandat dépôt si ay kàddu yoo xamante ne si ne moom la su ko doon toppee texte rek seeyal li nga xamante ne si ne moo di ab parti mais nag seeyal parti boobee lii nga xamante ne si ne moo di ndawi Pastef ak parti ak patriote yëpp rek ñoom mënunoo dégg loolu te mënunoo gëm loolu ñoom nag mën na noo wax ne mën na noo seeyal parti bi mais nag mënunoo seeyal parti bi si li nga xamante ne si ne moo di xoolu population bi wala xoolu nit ñi ba tax na rek jamono ji rek ñu si bëri ñi ngi wax est ce que nii nu seeyale li nga xamante ne si ne tamit moo di parti bi ndax respecté woon nañ li nga xamante ne si ne tamit moo di seen àq ak yelleef ba tax na rek ñu jékki-jékki rek bëgg a seeyal li nga xamante ne moo di parti Pastef ndax yéen ñi patriote yi Pastef yi ànd ngeen si ñu bëgg a seeyal li nga xamante ne si ne moo di parti bi di parti Pastef te ba mu juddoo yàggul te doom commencé woon doon fi liggéey lu am solo seen njiit la di président Ousmane Sonko ñu jàpp ko def ko mandat dépôt mu doon mbir mu doy waar lool ak ñu bëri am si ak ko naqaru xol way leen te abonné di partager di like vidéo yu baax a baax